Jobalay TV, la télévision autrement, sen sen YouTube bi mujjé djudun djëk baax. Jobalay TV ci ay xibaar, ci religion, ci ay théâtre, ci politique, ci tagat yaram, ci adat ciosan, ci comédie ak ci yeneen rubrique. Yow mi bëgg couverture médiatique ci sa programme, wotel ci 78 015 87 55. Ah mbokk yi tamane bu len xaar, abonné len, aimé len, commenté len, partagé len. Jobalay TV ak askan wi ngir askan wi. Ndongo yi faré ci njang mu kowé mi ñu leen di duppé ay étudiants té nek ci université virtuelle yi fu ci melni ci Kaolack ci Fatick ak ci Kaffrine ay jamarlo yu metti lañu némé ko ci sen dara yoyé université temple du savoir manam tolu sakku kayo xam xam ci jamono ji ñu mën ko dakantalé université champ de bataille manam tolu xaré likoy firndel étudiants yi de sanni xéer tak deri de dori lacrymogène di japp ay ndongo ba di leen di watat li leen di yak image njang ci réew Sénégal ñom ndongo ya ci Kaffrine niki dembu amalon nañ ap marche pacifique bo yegge nañu sen bolu muñu kay autorité Kaffrine yi mu melni dal sikima lakando ndax tay ci talata ji yama fukki fan ak juroom ci wéru juin ci atum 2021 ndongo ya nek ci dara bu kowe bu Kaffrine jamarlo nañu ak tak deri ci campus ba bokku na ci lañuy ñaxtu ñu yokal len sen budget bobé ci université ba ñu wax len ci lu nopp mëna dégg ci sen licence bi di master waye itam ñu tabaxal len sen université bobé niki dembu ci altiné ji yama fukki fan ak ñent ci wéru juin ci 2021 ci découpe mbossé kumba jigen tak deri mayuñ dara ndongo yi ci diwanu Fatick mom ndongo yi mayuñu dara tak deri rax ci doli jafal nañu ay pene ci buntu keuru président de la république Macky Sall ci diwanu Fatick monté sax néna ñu jang mo yor rew waye luñu néméku ci jamono ji ci ndongo yi ci dara yu kowe yi dalul xel ndax ci jamono jo xamna njitu rew mi Macky Sall ma nga ci tourner économique ci diwanu Fouta ak jafé jafé yi ci rew mi yépp té wolof ñay néna ku mënul bawo lu yaq yow la bo tax may laaj ndax li nguur gu sagan la wala nguur gu télé.